mon garçon. Voilà, tout le monde, mon garçon. Waouh, bah. Anna Moura, il est dans la mourée. Léala. Dans la mourée. Anne, c'est mon garçon. Regarde cette dame de bine fangini. Il y a quoi, denga. Bye, maman. Yé, je suis là. Bonjour. Ah. Waouh. Boy. Wa boy, lé lan la ni? Hein? Yow da ngay dëkk ci kër gi am ko bonjour, néwaguñ la bonsoir. Suñu waxaguñ la soyez les bienvenus, waxaguñ la dara, nga daal di dëkk tok japp sa jamm. Jël ci kër yi daal di dëkk tok. Yow boy, ni ngeen di duggé ci kër jamm? Ay pa. Permay djéggelu boy. Way, dëkké djéggelu, baña toñu ko gën, dé len tam lu rafet diko def. Hein? Yow ñool sol say coquet. Ci kër ci kër rek ciakar ciakar nek inconnu ci digg nit ñi nga ni way ban bayimu dal yow inconnu nga yaangi dikk ci bërepp jamm dugg ci kër jamm dal di tok waxaguñ la dalal ak jamm nga dal di ci kër yor say coquette di katch déranger nit ñi xamu ndax nit ñaangi don nelaw di koki dal di ñew boy da ngeena doj modeste len may jéggal wat boy rebel koy sét ak lo fi wut final lay sét déggatil mu nan final lay tok yak ngeen seen tour yépp kenn xamatu nu ngeen tudd nafi mu nan fina ana nafi damatina ngani damatina rosa oui nafi fan la dem ben je sais pas moi xana wo ko bi nga fi ñew bon bi ne ñew won nako man je croyais que nako fek ci keur bi sax kon sori wut kon sori wut kon sori wut way de len rafetal sen togaay bo bokke ci famille bu baax da ngay set lu jek ak li du jaadu nga diko def da ngay sétlu jekk lu jaag ni ngoy ko def one on bon exemple ma série bi na la romb de ngani série xolal boy bi xolal boy bi tamit nek fi di forcer comédie bi xolal yi non man boy jaaxal nañ xolal yi rek yow comédie jar na ngay forcer di yétax ñuy sikk ci série lu ne ñuy def di len wax tet billahi xamna ne jangale rek lañ ci dugg waye boy yu xamul dar yi ñoy yaq yefi man nak li rek la bëgg nek une grande vedette de cinéma am buzz kan moy nek star dama bëgg nek star rosa yow da nga gatt di allo monsieur le ministre ngani bon ça va très bien je me porte pas mal monsieur bon projet bi maangi ci là on doit démarrer les activités juste la semaine prochaine tous les éléments sont réunis j'attends juste la confirmation de mes caméramans voilà. Non, ne vous inquiétez surtout pas, monsieur le ministre. Pour ça, mon... Non. Tout va rentrer dans l'ordre. Dès que nous commençons l'activité, je vous ferai signe. Ok. Merci. Au revoir, monsieur le ministre. Boy. Ça va? Ça va bien. Ma cœur qui tangue. bankan xaliss bi boisson nga ñak sa personnel da nga xam ndax ki meuna la doxal ëlëk ak yépp ngay perte sa personnel di perte sa wëlël ci kanam sa bakkan ngay xëccioni yow do dal ay tek tek rek lay wax boy yow ban ministère ngay liggéey non nekatuma ministère ali actuellement ma ngi sama yëfu bop là je travaille avec l'ancien ministre Kianolo ñu ngi ci walum audiovisuel bi ko lepp li nga xamanteni moy cinéma et tout et tout ci lañ nek ah audiovisuel moy yeenay def té affaire chérie yi boy yi di nek moy yima wax ni ni voilà c'est ça wow wow le gars effectivement il n'a pas fait un jeu d'acteur ak sa wa yow me ñun ñu tok ci kër yi dañuy xol di dañuy xol di xam ni té ancien gloire là deug la gay ancien gloire là xamone nga jamono tay xamna ni ay goné ngeen du ngeen ko xam dama ko doon dégg rek jamono tay gu ñëkk ga
marche ndem ci yalla ci ak ndem ci yalla babu fay monsieur s'il vous plaît man bëgg na nek actrice de bon je vous dirai que pour ça on a ben problème super puisque ma fina on est des amis proches amna ni pour liguer ak yeen ça sera pas un problème waye nak mom dafa gatt de ni mu toge ni nga ko gisee ni waye lu datt tu ko gis deugal père non gatt bi du ci handicap buma yaxal bu ngeen ko dey jël taxaway gouro plan yoy du ngeen jam problème gatt bi du ci handicap lolou du ci dara gatt saf lañu wax waxuna waxe saf loy gondi boy bi nan man may gatt sax lay tax producteur yi di leena def luñu def ah waaw ci la bok di yow diga gatt rek mu nan man may gatt sax saf ji lum doon ci yef yi boy non way boy yaangi sourire xam nga limay wax bo xam na li mom lima len ci laaj du beuri juste pour sen frais de dossier day may jox ko nek 100 000 francs juste li ci dess man nako def quoi pour sama digante mak fina man ma len di jappale lolou inshallah lu yiss ha moy kit bu lay permettre nga joge deuk dem deuk boy man ma tukki per etats-unis sa dig fa dem bay li ngay wax boy mais 100 000 cash la wala ben waaw tout suite suma fi jenne damay dem ambassade pour les jeunes de sen kayit hein parce que nos activités démarrent la semaine prochaine d'accord kon man meuna la jox sama yoss legui non waaw so paré rek hein ma ngi ñew jox lako legui man boudé mom kantan boudé sama kan ak man xam nga nuñu def boyo bo nga resel ma féré de dossier yi rek buñu démé ba yegg man bu mu sama cassé génné ci say bagage yow façon dal ci yeen la dess hein bari bu ngeen paré rek ok bayu mo Alors oui, monsieur le ministre. Bon là actuellement, yeah. Maangi ñi waji dem ambassade. Bu dem jël visa yi ma def ni fa. Non non non. Tamane na ci bu ko touré. So fa jugé rek automatiquement je t'attends je pas. Ay ya ko ma der lour kan ni. Ma pil ñu war ci le ministre. Ma pil ci sama mi. Mon ko ciu man ci am ci ci ken du yaw de. Cheikh fo djem mo ko xat waliyep cheikh aja wa batay mo gën ñak United States of America la lay wax mu ne koko lu mu wax California Miami Las Vegas yow la wax legi ngeen Miami State of America yeen mënu len baye tour yi ngeen di deg ci Facebook bi ak ci yeen di deg ci réseaux sociaux yi mënu len ko prononciation bi sax nan ay united states ak yoy jason derulo chris brown jay-z deggel cardi b ki nan jason gorelo ki nan chris brown yeen fier len de len wax ay lay bamba sek apply mbub vivian kumba gawla sek ñi nga xamni ñom ngeen dekkal te baye buñu waxe ngeen nan ay bnc ak jay-z yow ko dem bi sank nak ko mbaxane bu weng ma wa alaykum salam jank ñew na wala xew ay jank ñew na naka jek mané goné yi fi né yépp yalla ñu uppur tubarkal ma sha Allah ma la wax lolu nit day ré te fuñ la fekk ya ngi ré so méré ya ngi ré sa karam gi belli ngay bexé xel waye nit ko xamni foko gis rek mi ngi goxé le xam né moñ ni foñu fas kanam lolu nu wërsek bi ñoy ci yow han nan la wërsek bi xolal regarde cette jolie chérie là une femme noire dans sa beauté et sa bakan bu ne ciop mais li def lolal affaire la hein fi lañu tok rek am genn way jo xamni xawma ay santiak la sol xawma ay dé fi bo xolé ci soufu de dal yi dafa melni da cey monter ay fer ngénéma ci buntu kër ga ngay tégg dég ko muy ñew ci escalier di kok kok manan way ki ñew ku mu doon mu ñew yex nit kër gi ma défé ni lu né nak la wa légui mané la bu défé introduction wañ def développement ak conclusion da ngay déwol dox fal waaj gis nga fi mu ñewé gis nga niveau bi ma néwon ma nga won ci kaw mu wacce niveau ay wé man gaawé len ma néñu dal daf ñu yobbu United States de ay waxu la yoon ay da ngay fenn waxu la United States dafa ni la Hollywood dina len yobbu ngeen wayaasi
dina len yobou ngén di jouer Hollywood ak di len yobou Europe ngén di jouer moy sa wajo bax producteur bi Moustaf mu ki Moustaf la wax wa non ma xamou tout Moustaf tu l'as pas croisé en bas ko gatt le ni le gars en jean c'est moi c'est mes spaghetti comment dayé légui ni té sol west bi wa té xawa sulu sulu bi wa ki té été fort yi ñu yobou ko ci kaw cheikh la Je ne sais pas si 2 ans. Je ne sais pas si tu es Cheikh, 2 ans. Je ne sais pas si tu es 10 000. Cheikh, tu es un peu plus jeune. Je ne sais pas si tu es un peu plus jeune. Tu es un peu plus jeune. Tu es un peu plus jeune. Même 10 000 Je suis choqué. Tu es un peu plus jeune. Pardon Je lui ai filé mes 200 000. 2 200 000 francs, 100 000 elle, 100 000 pour moi, j'ai donné 100 000. Non, c'est pas vrai. Oh mon dieu. Il n'y a pas de durée, oh. 11 500, mon gars. J'ai donné 100 000. Yeah. C'est comme les liens, là. Bon. Sois sérieuse, une fois. Ça va vous apprendre, moi. Pourquoi tu as fait 10 000 pour une jeune boisson qui j'ai le chasse, lui? Mais qui est tout doux? Oh mon dieu. Cher le tout doux. Mais elle a fait une boîte. Cher de Yorul. Je ne sais pas. Et pour ça, il mange? Ça me calme. Yow qui exception la ci nit ñi dé? Man mënu ma bolé son ak tay. Tay lék rek. Wayé nak. Bilay Rosa da nga défé won. Yow li mënu la won ñaka baña dal. Yow 300 000 yi nga ñak. Baxna ci yow dé. Naw, nam sa ji ma la koy yéné. Ma la koy yéné. Bu fi 20 millions yi ñëwé. Lu fi def wona fi ñak persa. Xolat yow da nga yé problème di lék li. Chacun son tour. Yow dal règle bobu ci amna exception yow exception nga ci nit lek sa ta kal wala ki mom di xam fi man ma ngi yow defal sangu ji yaangi ak sa 10 000 nan yow sa 10 000 may ma ci 2 000 10 000 yi waaw may ma ci kon de wéro le way di mëna wuy kula dama ci am soxla may ma ci 2 000 ma ya xam baran di won kay do dem way yu eh do dem ya xam baran di won taxawal demal nga jël ko sama baran nga ko sen 300 000 ya xam yo neeku ci